jërëjëf sëñ Abdou Aziz téere bi looloo ko tax a jóg ndax dañoo seetlu ni jamono juñ toll nii ku nekk ngi dellu ci boppam te ñi dellu ci seen bopp rawatina ci seen làkk ñu ngi jiitu ci àdduna jarul sax ñuy génn Afrique di demee Asie yooyu nga xam ne ay Chine yooyu wane nañ li ñu mën ci wàllu googu waaye boo demee ci Afrique de l'Est rek da nga gis ni ñoom ba ñu tàmbalee jàng ci Kiswahili nga gis jéego yu rëy yu ñu def li muy def lu ko waral nag mooy ni nit ki làkk bu muy làkk ndëxañteefu xam-xam la ndëxañteefu xarala la waaye ndëxañteefu xay la civilisation ndax baat boo gis dafa am une charge civilisationnelle moom mooy ndëxañteefu xayte dafa am charge civilisationnelle loolu nag ndëxañteef foofu ndëxañteefu xay ndëxañteef waaw mooy loo xam dañ ko ciy dëxañ dencukaay la daal maanaam làkk moo ni toll léegi nag li ci am solo mooy léegi booy dellu ci sa làkk day tax yow nga teel a gindiku ci li nga bëgg a def ndax bari na loo xam ne ñu ngi koy jàmbat ci réew mi lenn yóbbeewuñu ko lu dul jàngee ci weneen làkk ndax boo da ngay judd nekk ci kër gi ñu lay jàngal wolof ngay làkk wolof yow ak say waajur yow ak say xarit ba am juróomi at ñu yóbbu la école diggante boobu jàng nga fi lu bare waaye boo demee école faw nga fàtte loolu ngir jàngaat lu bees war ko jàngaat yeneen juróomi at juróom-benni at boole ko ak juróom yi nga amoon daanaka yaa ngi ci fukki at ak te ci beneen kàllaama ci beneen làkk day jafe looloo tax sax ñu bari di lajj ci njàng du caagee ni seen i xel neexul waaye lañ leen di jàngal làkk wi lañ jekku te làkk woowu moo war a doon jumtukaay yëg gi ñu yëg ni loolu dafa am solo nag ci làkku nit moo tax ñu jàpp ni nun de suñu warteef mooy ñu jéem a génne lool nit ñi dinañ ci sukkandiku bés bu ñu tollee ci jàngee ci suñuy làkk ndax lëgg-lëgg ñu tolloog grammaire mooy li nga xam ne mooy tënk aw làkk kon làkk bu doon ab tool dañu naan lëgg-lëgg moo koy ñàkk am na solo mais tey jii ñi ko bind ay professeurs yu bëri la wala ñoo xam ne dañoo boole seen xam-xam màcc jëm ci làkk bi ñu toog bind ko wala naka ngeen def tey jii ba taxawal téere bi ndaxte poñ ci def bëri na te lu ne mën nga cee jàgge jërëjëf téere bi liñ ci njëkk mbégte miñ ci njëkk am mooy ne dafa mel ni dañoo matal yéene yu Baye Cheikh Anta Diop ndax moom daa jàppoon ne ña jàngi woon dañoo waroon a jokkook ak ña toogoon fii téye làkk bi mooy la jonction entre les intellectuels et les masses loolu yéeneem la woon kon ci ñun ci téere bi fa la ñu jaare ndax ñi ci liggéey du ñëpp ñoo dem université waaye ñëpp dégg wolof waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu sasoon nag ngir ñu liggéey ko te ma ñu defal ma teraanga jiital ma ci liggéey boobu mooy ni sëñ Ballalo moom jàngalekat la day jàngale italien ak wolof fële ci Suède loolu la ma wax mooy day jàngale wolof Suède day jàngale wolof foofu fa Suède am na ci sëñ Mamoun Diop moom bindukatu téere la ba noppi généticien la biostatisticien la boo jëlee ku mel ni sëñ Mor Diop moom mi ngi Matam mais pharmacien titulaire la c'est un docteur nga jël ni ku mel ni sëñ Bassirou Sylla bokk na ci ñi liggéey téere bi moom tamit c'est un ingénieur en logiciel nga jël nag Moussa Kalimoula Lo moom ak yaxantukat la moom ak Amadou Matar Lo ñoom mbooloo moomu la ñu jiital ngir ñu liggéey lii ku nekk nag indi yow fa nga mane léeg-léeg nag bu ñu tollee foo xam ne dañu war a tollale baat bi ngi ak riir mi bu boobaa nag dinañ sukkandiku ci ñun kilifa yu mel ni Cheikh Bara Fall mi nga xam ne moom sëriñu daara la Touba la nekk di jàngale alxuraan wala ku mel ni Bassirou Kane nga xam ne moom tamit day yaxantu waaye dégg wolofam moo koy may mu mun a dégg lëgg-lëgg wolof mbàyyi nañu fexe ba bile téere kilifa yi mën cee jot parce que war na nekk ci bibliothèque l'école yi rawatina loolu mooy sunu yéene grammaire loolu moom mooy sunu yéene ndax dañoo jàpp ni aw làkk moom boo ko bëggee jàng faw nga xam lu ko ñàkk te loolu sax moo lay wan solos dégg làkk ndax làkk boo ko tegee moom kese rek baat la buy bañ mooy baat buy bañ mooy nag li muy tekki mooy amul leen tekkiwul mel ni mbir santu baat bi moo lay wax li mu tekki santu mooy article bi déterminatif bi moom moo lay wax li mu tekki ni ki boo nee làkk wi mooy la ngay wax nii waaye boo nee làkk bi mooy li ngay jëfandikoo ngir ñàkk sab tool kon ab làkk aw làkk am làkk mi ñett ngi noonu ñoom sant moo leen wutale dafa mel ni Modou Diop Modou Ndiaye Modou Fall mbokk ñu ñoom Modou rek a leen boole wi bi ak bi daal mooy waaw kay boo nee làkk wi mooy li ñuy waxtaanee nii mooy li ngay jëfandikoo ngir wax ci say soxla boo nee làkk bi mooy li ngay jëfandikoo ngir ñàkk maanaam tool boo nee làkk mi nag mooy lii nekk ci ginnaaw wóom nga xam ne ñi déggut wolof dañ naan pokotaanu tànk waaw li nekk ci ginnaaw wóom loolu am làkk la tudd mooy làkk mi waaw am na solo am nañu doole ko ci mel ni gàndeeru mi nga xam ne moom moo ñu gunge ci liggéey bi am na ci ñoo xam ne ñoom xam nañ ni mbir mi fa la war a jëm ndax bari na ay bindkat ci réew mi ñoo xam ne seen jafe-jafe mooy bu ñu bindee kan moo leen koy génneel ndax ñu bari dañoo demoon ba sobental làkk wi jàpp ne làkk wi mënut a taawu yenn yi te wolof làkk la woo xam ne mën a taawu bépp xeetu xam-xam kon bu ci nit ñi amee sawarteeg bind war nañ leen gunge ci ñu génne loolu ndax li muy def mooy ne
dina gindi nit ñi waaye dina leen génnee itam ci yaras maanaam nit ñi dinañ tàmbali yëg seen bopp dootu ñu am complexe mooy yaras dinañu génn ci yaras yëg ne seen làkk mën na lu ne ndax nit ki ci làkkam lay yëgee dëgg ci làkkam lay yëgee xam-xam ci làkkam lay yëgee xeriñteef moo tax léegi comme ni ñu ko doon waxee léegi Stevie mi ñu doon wax ni Wonder àdduna ñu bëri xamuñu ni santut Wonder waaye seen làkk la ñuy jëfandikoo ngir àggale ko fi mu nekk nii bu doon dañ ko indi si ñun day nekk kéemaan day nekk kéemaan waaw kon bu ku mel ni sunu góor ga Pape Niang moom kéemaan la ci li mu doon def moom ak Stevie ñoo tolloo foofu militant wu langue nationale yi am nañu si liggéey bu am importance am na solo ñoom Boubacar Boris Diop ñoom Adramé Diakhaté dem naa guddee ak bëccëg voilà sama guddee ak bëccëg ci loolu la ñu nekk ay kilifa lañ ku mel ni sëñ Boubacar Boris Diop mosuñoo toog ak moom man sama jëmm mosuma toog ak moom mi ngi ci def liggéey bu am waaye mi ngi def liggéey bu am solo ci liggéey ndax li mu def mooy ni man léeg-léeg bu ma koy déglu sama xel day dem ci Sylvia Léon Daté Diop mi nga xam ne tubaab yee ko jàngaloon waaye mu dem ba nga xam ne yëg na ni war na dellu ci boppam mu ne dootul làkk tubaab ba nga xam ne bu tubaab yi ñëwoon fekk ko foofu mu nekkoon dara ut ab daakotoro maanaam un interprète kuy dox digganteem ak tubaab yi te moom noonu la jàngee woon sëñ Boubacar Boris Diop nag léeg-léeg bu taxawee di waxtaan man loolu laa yëg ci moom ndax am njàngam may na ko mu continuer di làkki tubaab waaye moom day toog sax di rëccu lu tax mu jot teel a bind ci wolof kooku jar naa saaga ak mag ñu mel ni yoom soxna Aram Fall nga xam ne def nañ fi liggéey bu rëy ñoom Baye Paté Diagne tudd nañ leen ci téere bi Baye Cheikh Anta moom dañ koy jëlale waaye sunu kilifa ga Fallou Cissé moom it mun ñu koo fàtte ginnaaw mais kii Souleymane suñu làkk suñu làmmiñ dafay aw làkk mooy am nga wolof dafay am lu nekk lu muy tudd làkk wi mooy li ñuy jëfandikoo waaye làkk woowu nag da ngay am làmmiñ ngir wax ko waaye bu xam-xam wane na ni làmmiñ kese waxut c'est pas la langue qui parle et yeneen organisme voilà dafa bokk ci yi wax waaye boo ñu bëri bu ñuy wax sunu làmmiñ ñaare dañ koy tollooleeg tubaab mi nga xam ne moom langue rek lay wax te moom moo tax boo demee sax ci lu làkk wu mel ni anglais ñoom dinañu xaajale ñaari boo ne the language boobu yaa ngi wax ci làkk boo ne the temps yaa ngi wax cër waaw dafa mel ni arab itam am na ko ñu di wax luxa ak lisaanul arabiya yooyu ñuy wax noonu mooy làmmiñ ak luxatul arabiya mooy làkk yi am na solo alors Abdoulaye